Jumukaay Sandrem ndeysaan Jumukaay Sandrem a ngoog mu ngi ànd ak gaay bi mais sama gaay la tra indi non kontaan naa jaajëf waay mais aussi namm naa la waaw maa la raw mais aussi su loo ne waay maa ngi nii rek naka njaboot gi ñu ngi sant yàlla bu baax xanaa ñam bi na ko tekki waaw non mais tekki ko tekki ma de damay kiiwaat rek mais ñaata at bëre woo ah waa 2018 ba léegi bëreewu ma dóor kañ nga mujj bëreel 2018 kàdd gi yow kàddu gi te daanoon ko fi daan mu yomb bi waaw ba léegi bëree ñu woon état bi boobu ba léegi nii loolu yàgg na lool mais lan moo waral loolu ah en tout cas avant combat boobu taxaw 16 adversaire lañ ma waral manuma am ko kii 5 adversaire 16 adversaire karakter ñu lim boobu Saalum kii wagul amagul problème waaw ak doomu Mor Fadam bi waaw ñi ma xam daal demoon nañ ci ñooñu ñu ne moom mënagu ñoo jël sama avance am na ñeneen ñi ñu doon wër nag ndax waa kii moo ko doon tëgg Falu production waaw moo ko doon tëgg boo ma ne wëral naa la kii 16 adversaires yoo xam ne nanguwu ñoo kii mais am na ñoo xam ne daal waxuma mais seen doole yaa téewal làmb ci sa loxo wallaay mais lu ne def nga ko si li traditionnel pour nga ñu wax fàttali sa jaar-jaar ci li traditionnel waaw li ma def ci li traditionnel moom manuma toog fii sax di ko wëññi tuuti waaw comme combat bi rek moo def waaw vraiment dinañ ñëw ci moom ndeysaan sama boy lit simple moom waaw maanaam li gën a gàtt ci sama carrière daal ci li ma ci def waaw mooy chef de l'état jël naa ko waaw jël naa CEDEAO waaw jël naa francophonie waaw jël naa équipe kii champion d'Afrique waaw kon jeexal nga tàkk waaw roi des arènes rek moo ma fi dese moo la fi dese waaw mais roi des arènes lu la ko war a may léegi gars yi jël ma rek ma bëreeg ñoom yaa ngi entraîné maa ngi entraîné normal lutte avec frappe ñaata combat nga def lutte avec frappe def naa 12 combats 11 combats 12 combats waaw ñaata victoire 2 défaites 2 défaites 10 victoire waaw mais lu tax gars yi di la teggi xanaa loolu moo la découragé loo waaw xam nga bu nekkee yow da nga bëgg a bëre waaw te ñi nga bëgg a bëreel mënuñoo bëree ak yow bu yàggee da ngay découragé léegi nag dañuy toog ba nga xam ne fu mu toll nii amatoo entraînement ñu commencé naan jëlal diw boo ci kii ab buntu la bu nekkee man ma bàyyi bëre buñ demee ba ma toll foofu damay bàyyi bëre kenn du noppaloo sama kaw waaw bi may am doole nañ ma jël mais duñ toog ba ma découragé ci làmb ku nekk commencé ñëw di ma laaj. est-ce que yaa ngi entraîné comme ni nga doon entraîné. entraînement yi dama kaa wàññi woon carrément mais ren moom dugaat naa ci bu baax a baax. waaw ak ban écurie ngay àndal. Sangomar Mbooloo. Sangomar Mbooloo. waaw. tey si xale yi kat nga pare pour may sant si xale yi. képp ku ñëw bëgg naa na am tur rek ma mën a bëreeg moom. ma may ko chance wala mu mayaat ma chance ma dugg rek. waaw nan nga gisee làmb est-ce que làmb ngi dox. ah est-ce que làmb ji mu ngi dox. waaw ren de moom wax dëgg gis nañ loo xam ne gëj nañ kaa gis ci làmb. waaw combat yi ni ñu teglante woon nii dëggal luur yi ñu bëre. waaw ñi nga xam ne maanaam làmb soxla na leen ñu dëggal leen ñu bëre. loolu day suqali làmb. waaw mais daayele moom ni làmb doxee woon moom. amul woon jéego dara tànk ginnaaw la amoon mais amatul woon tànk kanam. li nga gañeel Sénégal yëpp est-ce que Sénégal delloo na la njukkal ci loolu. déedéet delloo wuñ ma njukkal ci loolu moom. trophée yooyu nga gañe ci Sénégal lan nga ci am. benn 2 millions laa mos a lekk ci Abdou Diouf Ablaye Wade. benn 2 millions. benn 2 millions laa ci mos a lekk. li ci des yëpp maa ko ñàkkal sama bopp. ñaata nag nga jël. ah ñaata nag nga jël. waaw li ma jël ci nag manuma kaawoo ci moom. yokk rëg-rëg bëri ngeen li sem. ah yokk rëg-rëg. maag rëg-rëg waaw bëri nañ lu bari sax. lu bari. waaw daan na ma 4 fois. waaw man ma daan ko 3. li ci des yëpp décision arbitre la. kon bëri ngeen lu ma 10 fois. waaw li ñu bëri war naa mat loolu. nga daan ko mu daan la 4 fois. waaw man ma daan ko 3. fan nga ko daane parce que Sénégal léegi dañaa mën a weddi. li ma ko daan yëpp Dakar laa ko daane. Adrien Senghor wala Iba Mar. daan naa ko Adrien Senghor. daan naa ko Iba Mar daan naa ko kii Demba Diop. Demba Diop waaw muy ñett yooyu moom fan la daanee. moom daan na ma fii kii Adrien Senghor. waaw. daan ma Iba Mar. ak ci àll bi. ci àll bi waaw. muy war a bëre ak Bombardier nan nga gisee combat boobu. waaw moom lépp la mën a am ci làmb parce que moom. lépp li mbër di bëre da koy bëre. dëgg la. moo tax man aw ma ci dut. waaw Bombardier. suñu garant la suñu lépp la. waaw mais en tout cas daal moom rëg-rëg xele bu yéeg la te moom dafa gëm na dafa war a rekk ci kaw. waaw nit da nga koy seedal loo xam ne moom lay prouver ci làmb. rëg-rëg du suñu noonu. dëgg la.
ñun buñ sañoon tey. waaw ñoom Bombardier buñ fi jógee lamb ji am ñi fi teg seen tànk. te moom da cee bokk. da cee bokk waaw. kon yéen ñaar bëri ngeen mais da ngeen entretenir ay bonne relation. non man aw ma mbëri benn xaar ma yàlla man ku képp ku ma may jàmm rek may naa la jàmm. dëgg la waaw mais 8 ans yi nga toog yëpp bëriwul lan ngay doon def. waaw man maa ngi ci leneen wala da nga nekk si peex bi. non man maa ngi ci kii bi maa ngi ànd ak maire Sangalkam bi. waaw di liggéey. depuis boobu parce que moom avant may doon dara. maak moom la woon. bokkoon na ci ñi ma doon téyel saak. bi mu demee ba am def maa dagal salaire. ma nekk ci wetam. loolu lañ àndee coloré daal lañ moo ñu boole. ñu ngi ànd bu rafet. mu may jàppale ci lu bari itam. usine doole baa ngi foofu ba léegi wala usine bi newoon na ko. usine doole bi mu ngi foofu wala nekkatu ko. mu ngi fi ba tey. doole baa ngi fi ba tey. doole baa ngi fi du jeex. du jeex. waaw ndax xam naa fi ñu koy liggéey. xam nga fi ñu koy liggéey. waaw Modou Lo Boy Niang na nga ko jàngatee. combat la de combat jànq li ñuy wax combat jànq. waaw boobu mooy combat jànq. waaw parce que Modou Lo. waaw dafa nekk mbër moo xam ne neexut a comprendre. neexut a comprendre. déedéet du ragal. du ragal déedéet. te loo baax mu ngeer. Boy Niang itam yor na kii xeetu kele bëre yoo xam ne. waaw boo ko mayee tuuti rek bu ñëwee day tibb ak doole. moo tax combat bi combat bu neex lay doon. kan mooy sa favori. kuy favori. favori moom bu ma koy joxe Modou Lo laa koy jox parce que moom moo fi ne. waaw. te de kaa liggéey nag. waaw. Modou Lo mooy roi des arènes lan la war a moytu si Boy Niang. Modou Lo gisuma loo xam ne moom dina ko moytu ci Boy Niang lu dul li ma la wax nii. waaw. mooy Boy Niang day sàcc. waaw. maanaam da lay fi mu lay woo. chaque jour soxlawul foofu. am na leneen lu muy lal moom ay stratégie lay bëree ci làmb ji. waaw. te Modou Lo moo mag loolu. waaw. Reug Reug lan la war a moytu si Bombardier Reug Reug. bu jàppee ne moom comme ni mu def poids lourd yi noonu lay ñëw def rek kii Bombardier moom Bombardier itam bu dem bënn na de. waaw. kon daal Reug Reug na moytu jàpp bi. waaw bu Bombardier jàppee. waaw moom mu jàpp. waaw. man naa moytu coup bi de. moytu coup bi. waaw. Bombardier moom ku mu jàpp bu la dóoree boo moytuwul doo bëre. mais xam naa Ama Baldé Modou Lo seetaan ko de. seetaan naa ko waaw. combat boobu nan nga ko jàngatee woon. man dama jàppoon ne Ama Baldé moom dafa dese woon pare. ci combat bi dafa dese woon pare. dafa dese woon pare. waaw. coow li ëpp ko doole. waaw. amul encadrement boo xam ne war nañ kaa ne nii nga war a taxawee ci làmb ji. dëgg la. waaw. nan nga gisee avenir ba Ama Baldé. xele la. xale la. waaw lépp lu mu yootu ci làmb de kaa war a am. waaw. mais na gënaat kii làmb dafa laaj maanaam boo waree dem nga dem boo warta dem da ngay taxaw mais waroo ñëw chaque jour ne da ngaa war a fekki. lamb stratégie la. voilà. lamb damier la. damier la. lamb jàngat la. mu ngi noonu. mais kan moo dàq bëri si lamb ji. et bu ñuy wax kay roi des arènes la ñuy wax moom moo fi def lu kenn defagul. waxal ma dégg kan moo dàq bëri si lamb ji. mu toll nii roi des arènes. waaw moom moo fi def lu kenn defagul. kon Modou Lo moo dàq bëri si lamb ji. moo dàq bëri ci lamb ji day bëree di dóor di daan. day bëree. di dóor di daan. di dóor. di daan. loolu jafe na de. yombul. ana Balla Gaye nag. Balla Gaye mën na bëre. waaw. mais tey gii nit ki loo ko bañ. waaw. nga nangul ko palmarès am Modou Lo li mu def ci lamb fu mu toll nii. waaw. kenn defagu ko. waaw. dëgg la. bëre naag ay poids lourd am ci ndam bëreeg ay moromam am ci ndam bëreeg ay poids léger am ci ndam. waaw loolu jafe na. loolu jafe na. trop. yow mos nga gisee Modou Lo mos ngeen jàkkaarloo. waaw jàkkaarloo nañ lu bëree bëri. ndeysaan. saa waay la. ana Yékini sa xarit. muy fi. muy ci jàmm. mais Yékini da laa bëggoon yow. waaw mais li ñuy gisee maag moom bëriwul. waaw mais xam naa ne ku ñu bëgg la. te jox nañu cër. ndeysaan. waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. kan mooy sa manager. Babou. mais Babou utalal booy usine doole combat fii avant saison bi di tëj. waaw war na nekk de. mais da ngaa war a dellu si usine doole. bëgg naa ñëw de. mais yow yaa andi booy bu garaaw bi. sant rek maa indi booy bu garaaw bi. kii foo ko loxatee. ñoo bokk dëkk. yéen a bokk dëkk. waaw Kër Jaayloo. Kër Jaayloo. Kër Jaayloo. waaw. mais kii daa garaaw de. loolu la ñuy ñaan mu garaaw ba defal ñu ndam. ñu ñibbeeg moom Kër Jaayloo. mais kontaan naa si yow usine doole. jaajëf maa gën a kontaan ci yow yàlla may combat. balaa saison bi di tëj. mais sa yaram am na xale bu muy laaj. waaw. sa yaram am na xale bu muy laaj. man ku ñëw rek baax na. yow daal bàyyiwoo kenn. bàyyiwuma kenn. boo nekkee di laaj day mel ni da ngaa ñeme kii bàyyi kii. man ñëpp laa ñeme.
Forza. Forza sama waay la. sa waay la. ay nitam ñoo may ngemb. Gora Sock. ku ñëw baax na. yaa ilaha illallah. ku ñëw baax na da ngaa war a dem fa la jël nënd li. gars yi tëggal la. ñu xam ne champion moo ñëw. léegi yëngatu naa fi yëngatu bu métti gi. mais man fekkoo nga loolu. mais boo ko yëngatuwaat ba filmé loolu. wax dara di la wax dafa ay ñëwaat léegi jaajëf jaajëf